asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi xam ne waa si Ahlu Café TV ba léegi rek ñu ko ànd ak soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba fii si résidence Khadimou Rassoul si 7e jour ci weeru koor gi nga gis noonu équipe bu nga xamante ni ñoo faree ci li nga xam ne dagg mburu mi ginnaaw bi nga xamante ni ñoom ñi ngi dagg waaye nag ñi ngi soos macha allah ngeen gis noonu jëwriñ Baye Talla nga xamante ne bu ñu daggee rek ba def lépp lu ñu ci war a def rek dañ koy jébbal mu daal di koy jébbal li nga xam ne moo di commission yi macha allah ñu koy jaajëfal bu baax a baax waaye ba léegi rek ngeen gis noonu équipe ñi nga xam ne ñoo yor collation bi ñoom tamit ñu nekk noonu ginnaaw bi nga xam ne ni seddal nañ li nga xam moo di bisaab bi waaye nag di ko takk ci ay mbuus ngir mbokki taalibe yi ñi nga xam ne ñoo yàlla dogal ñoo nekk ci lal bi ñoo leen koy séddale waaye gis noonu équipe café gi nekk noonu jëwriñ suñu daan café nekk noonu macha allah tamit jàmbaar nga xam ne ni café gi noppi na macha allah ginnaaw ba nga xam ne suukar nañ ko ba noppi rek di ko distribuer li nga xam te ni moo di mbokki taalibe yi nga xam te ni yàlla dogal na ñoo nekk ci site yi macha allah ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ngeen si noonu café Touba gi nekk noonu waaye nag café Touba lay naan nekk noonu mi sëñ Mam Mor moom tamit di jàmbaar ndeysaan di jàppale jëwriñ suñu daan café ci liggéey bu am solo boobu noonu ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax waaye nag gis ngeen noonu équipe bi nga xam te ni ñoo faree Ahlu Café Touba yokku ba si njiital jëwriñ soxna Fat Diagne moom tamit mu fekk ko soxna Maam Jaara Mbàkke ak sunu yaay May Bousso macha allah ginnaaw xam ne tey ji nag ku na xam ne soxna May Bousso moo aaye si 7e jour macha allah ngi seen teraanga yi am solo yi nga xam ne ni moom la indi ay jébbal ko ki nga xam ne ni moo di soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café ba mbokki taalibe yi yóbbu nañ ko ci li nga xamante ni moo di site bi nga xam ne mooy Ahlu Café Touba yokku ba nekk fi nga xam ne ni mooy résidence Khadimou Rassoul ñoom tamit ñu nekk noonu soxna May Bousso nekk noonu macha allah tamit muy jàmbaar ndeysaan fekkoog ki nga xam ne ni moo di soxna Maam Jaara Mbacke ku nga xam ne tey ji nag moom sunu yaay May Bousso moo aaye jóge fee ca Touba Looyeen waaye nag indi teraanga yi am solo yooyu waaye nag mbokki taalibe yi toog noonu macha allah ku ne xam ne ne waxtum dog mën nañ ne daanaka ay minutes yu néew moo ci de incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi macha allah ñu jaajëfal baax a baax mbooleem personnel bi nga xam te ni yàlla dogal na ñoo ànd ak Ahlu Café nekk ci liggéey bi nga xam ne saa su ne bu liggéey bi sottee rek ñooma kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax waaye mbokki taalibe yi toog noonu tiim seen i kaas seen i tendrement ak li nga xam ne moo baax ci xeetu dog-dog bi macha allah ñu jaajëfal baax soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café laal yoon di dessert de Sarsara jàmbaari soxna Maam Jaara Bousso bi ndax ku ne xam ne ne waxtu dog doon na waaye nag mbokki taalibe yi nag ñoom tamit nag ñu ngi toog ci lal yi macha allah di taaxirlu rek ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi macha allah lal yi nga gis mi Ahlu Café Touba yokku ba waaye nag ren ak daaw ñu nekk ci résidence Khadimou Rassoul jàkkaaroog ci li nga xamante ni mooy jumaa ji ngeen gis noonu sàppe yi nekk noonu mbokki taalibe yi dugg nañ waaye nag ku ne xam ne ne waxtu yu néew moos de incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi macha allah ñu jaajëfal baax a baax organisateurs yi nga xamante ni ñoom ñooy dalal gars yi di leen teg ci li nga xam ne moo di lal yi ndax ku ne xam ne ne moom waxtu bi maanaam lu ci des moom ngir ñu amal dog daanaka mën nañ ne minute yu néew moo ci des waaye da gis noonu sécurité yi nekk noonu ndax ku wax liggéey wax sécurité ndax bu amul sécurité daanaka day débordé nga xam ne ñoom ñooy accueillir ñi nga xam ne moo di mbokki taalibe yi bu la li fees ñooy bloqué waaye nag gis ngeen noonu rek sëñ Saliou Diagne nekk noonu tamit jiite ci li nga xam ne ni moo di collation bi fii ci Ahlu Café yokku ba macha allah ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax gis ngeen sécurité yi nekk noonu waaye nag ba léegi rek comme ni nga ko baaxoo amalee saa su ne rek soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café yi mooy lal yi nga xam ne ni ñoo faree ak moom macha allah mbokki taalibe bi ñoom tamit ñu ngi toog di taaxirlu rek li nga xam moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xamante ni moo dog bi ngeen si noonu mbokki taalibe yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk waaye ba léegi rek ku ne xam ne ne minute néew rek moo ci incha allah ngir ñu am li nga xam ne moo dog bi waaye ngeen gis noonu rek fi nga xamante ni mooy fi soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café nekk ni waaye soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café nekk ni bindum Serigne Modou Fatou Khari Serigne Modou Fatou Serigne Massamba nga xam te ni jàmbaar la macha allah waaye gis ngeen noonu ñi nga xam ne ñoo organisatrices yi ñoom tamit ñoo nekk ni toog ginnaaw bi nga xam ne distribué nañ li ëpp ci li nga xam ne moo di mburu yi ak lu ëpp ci li nga xamante ni moo di xéewale ci lal yi ñoom tamit ñi ngi toog nii waaye nag gis ngeen noonu mbokki taalibe yi nga xam te ne yàlla dogal na lal bi dafa fees waaye nag ñu teg leen ci kulaar yi waaye teewul nag lépp lu am ci lal bi dañuy am ci kulaar yi waaw gis ngeen noonu ñoom tamit ñu toog noonu di taaxirlu gis ngeen mbokki taalibe yi nekk nii ci li nga xamante ni moo di lal bi rek ñu jaajëfal baax soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café bindum Serigne Modou Fatou Khari moom Cheikh Massamba fii ci résidence Khadimou Rassoul nga xam te ni liggéey bu am solo bii moom moo ko fiy def macha allah Mbacke ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér te bu gëstoo gis ñu macha allah gis ngeen liggéey bu am solo bi nga xam te ni fu ne nit ñi baw rek di ñëw fii ci résidence Khadimou Rassoul bi ngir amal li nga xam te ni moo di dog bi jërë ngeen jëf